هو الجميل والشقي زيد محمد هو الكريم المفرد هو النبي ورسول منجد دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجدد جاب ci dam dëgg jàpp Yàlla tudd turam mooy ngeen ngi tudd Yàlla jàpp ci dam mooy dëgg jàpp Yàlla tudd turam mooy ngeen ngi tudd Yàlla borom Tuuba di tudd tur wa màgg na mooy dëgg tudd Yàlla boon ma àgg na ku bëgg a sell del di kar turam wi zikran kasiran tay xalam melom wi di ko zikar fi zikri wa tafakkuri ku ko saxoo wat naa ni dootu la sori waliyu kaamil mooma dey turam wi ma di ko zikar ba janoo melom wi gis naa jëmam ji dégg wax ja wax ko wax ma Muhammad lam ma wax ma yëg ko waaye du tee mana ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la waaye du tee mana ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la waaye du tee mana ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la xam nga ni man jooy cofeel ca laa sax sa xol di jooy sa bët di tooy te yaa tax dee leen di kar turam wi yëg leeram gi buy wuto jul lu lay xamal ne xam gi te li ma wax ak a soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am di fartu ibra góor ñi bajjo faalo sakkal ko am kem daaraam ni jaalo mooy nattuwaayu gaañi nam mu Yàlla mooy yamu waay bi kenn du weesu xalla kuy sikki sakk sëwru faal saay saay la kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la nawlem amul Cheikh Ibra kenn du xand di jéegoom waaju ko soobu fënd kenn mës la gis ko mel ni moom ci diine amul ci bii daani ak soodaani ab sañ-sañam mëseefu ko sañaale ca Aadama ak Muhammadul Kamaali bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba du kenn kuy jëf lu mel ni say jëf nee naa la jaajëf Seexul Xadiim du kenn kuy jëf